أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. te ñu fas yéene waxtaanee julli ak ay njëriñ yi nga xam ne dana ko def ci jullit. julli goo xam ne gu jaar yoon la dana am ay jeexital yi mu bàyyi ci jullit bi ci àdduna ak ci àllaaxira. julli nag am na ay charte, am na ay farata, am na ay sunna. ki nga xam ne matal na charte yi ba muy julli tamit mu matal farata yi ak sunna yi, kooku njëriñ bu ñu wax ci julli mën na koo am. comme ni nga xamee ne yàlla waral na ko ci képp koo xam ne jullit la. boo ne julli laa rek julli war na la. koo xam ne ku majeur la, ku am xel la, nga xam ne juróomi julli yi war na la. ni nga xamee ne tamit balaa ngay julli dafa war nga laab, charte la ci. bu fekkee ci sangu war la mu sangu set. bu fekkee ki jàpp war la mu jàpp. ni nga xamee ne booy julli kiy julli awraam daf ko war a suturaal. ni nga xamee ne penku la war a jublu, bàyyi wax bépp wax bu bokkul ci julli gi ak bépp jëf boo xam ne bokkul ci julli gi. yooyu mooy charte yi ñu war a respecté. boo ci respecté wul rek julli gi du baax. moo tax kon jullit war a bàyyi xel ci yooyu yépp. bu demee bay julli tamit mu xàmmee lan mooy farata, lan mooy sunna, ak lan mooy lu ñu sopp, ak julli gi bu yàqoo ni ñu koy defaree. yooyu yépp bu ko toppatooyee ba pare nag bu demee bay julli mu xam ne suñ boroom la jàkkaarloo tabaraka wa taala, bàyyi ko xel, génne ci boppam lépp loo xam ne du yàlla mu génne ko ci xolam. waaye mu bañ koo doyadal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. nee na diggante nit ak bokkaale yàlla ak weddi ko lan moo dox seen diggante? bàyyi julli. ku bàyyi julli rek mën ngaa dugg ci shirk, dugg nga tamit ci weddi yàlla. mu wax ci beneen xadis ne kóllëre gi nga xam ne moom lañ seq ak yéen ñi nga xam ne nee ngeen ay jullit ngeen mooy julli. ni ñuy xamee ne jullit nga rek mooy nga respecté julli yi ci heure am ak yami àndal yépp. ku ko bàyyi rek nee na weddi nga. muy lu mat a bàyyi xel. niki noonu bokk na ci yi nga xam ne ay njëriñ la yoo xam ne ci julli la, leer gi nga xam ne dana ko bàyyi ci sa xol, ndax nekk gi mu nekk di jaamu yàlla yi gën ci jaamu yàlla yi. nee na amul benn jaamu yàlla boo xam ne moom lañuy def yàlla gën koo bëgg lu dul ne julli.
jaamu yàlla yiñ koy jaamoo yépp bim ci gën a bëgg mooy julli. ñëw na ci xadiisul qudsi waxu yàlla bu yonent bi nettali bokkul ak alquran mu ne wa ma taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. nee na jaam bi duma jaamu ci loo xam ne gën naa koo bëgg ci yima farataal, te yim farataal nag julli la ci gën a bëgg. nee na bokk na ci ay njëriñam ak ay ngëneelam day tax doo def bàkkaar, daf lay tere def bàkkaar. kii julli julli bu jaar yoon leer gi nekk ci xol bi moo tax dana dem sax ba mooy yàlla dana ko jafe. alquran moo ko wax inna solata tanhi anil fahshaai wal munkar. julli day tere nit ki mu def ay ñaawteef, da koy tere tamit mu def lu bon. bokk na ci ay njëriñam tamit day tax yàlla jéggal la say bàkkaar. waaw nee na amul benn jëf boo xam ne yàlla jagleel na ko ba cay jéggale ay bàkkaar. bari na jëf yu mel noonu waaye ni mu koy defee ci julli bokkul ak ni mu koy defee ci beneen jëf. waaw mu ne wa aqimi salaata tarafayi nahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanaat yudhibna sayyi'aat dalika zikra lizakirin. muy wax yonent bi salaa sallam nga xam ne wax bu waxee moom wax na xeet bi yépp nekk na ngay julli ci ñaari catu bëccëg bi mu dugal tisbaar ak tàkkusaan, ak ci guddi mu dugal timis ak gée. mu tegal ko ci nag ne ko yu rafet rafet yi ngay def mooy yóbbu ñaawteef yi. doomu aadama matul, yàlla moo gën a xam ne matul, waaye ñaawteef ak njuumte yi muy def nee na buy góorgóorlu di def lu rafet rek rafet rafet yi mën na koo yóbbaale. nee na bokk na ci ay njëriñu julli maanaam day dindi jàngoro ci yaramu doomu aadama bi. waaw ndax yërmande yi nga xam ne moom lay wàcce ci jaam bi lu mu fekkoon ci yaramam moo xam ci zahir wala ci baatin mën na koo dindi. ak i tamit wër gi nga xam ne malaaka yi ñi ngi koy wër ñi nga xam ne ñi ngi dajaloo di julli, ak maanaam njëriñ yi nga xam ne tuyaaba yi nga xam ne moom la ñuy bind ba baa ngay pare. nee na bokk na ci ay njëriñam julli day yokk wërsëg, julli bu jaar yoon. alquran moo ko wax ne kullama daxala alayha zakariya almihraaba wajada indaha rizqa qaala yaa maryamu annaa laki haada qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. li nga xamee ne ci xisa bu gudd Zakariya ba nga xamee ne moom moo doon yar Maryam, waaye ci jaamukaayu yàlla ba rek la doon nekk di julli di jaamu boroomam. nee na saa bu fa duggee rek fekk fa ay berndeek ay wërsëg yuñ fa indi. mu ne ko foo ko jëlee, mu ne ko ci yàlla, ndax yàlla mooy wërsëgal ku ko neex ci lu dul benn rek la. te booba lislaam maanaam julli gi ñëwagul, te julli gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi nag moo ëpp doole mbooleem jaamu yàlla buñ joxoon ab yonent. comme nag seen jaamu yàlla yooyu moo mënoon loolu, rawatina julli. nee na julli tamit bokk na ci ay njëriñam dana génn nit ci ay njàqare ak ay tiitaangi. ki nekk ci ay problème saxoo di julli farata yi di ko teewul di ci teg naafila lu mën, nee na problème yooyu léegi mu jeex. alquran moo ne yaa ayuha alladina amanu istainu bisabri wassalaa inna allaha maa sabirin. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla na ngeen dimbale ko muñ ak julli. bu la yàlla nattoo nee na na nga dimbale ko nga muñ natt boobu, nangu ko muñ ko, waaye tamit di julli. mu teg ci ne yàlla ñii muñ la àndal. ci biir muñ sax julli mi ngi ci, ndax ñetti xeetu muñ moo am. mooy muñ jaamu yàlla yi, ndax ku muñul doo ko def, ndax seytaane mi ngi taxaw sa xol di la tayalloo wala di la duggloo ci yeneen. boo muñee nag ba not sa bakkan ba def ko, kooku benn la ci xeetu muñ yi. ñaareel bi mooy muñ bàyyi mooy yàlla ak
ni ko seytaane taaralee ci yow ba mu niru lu neex wala lu baax nga muñ ba bàyyi ko, nee na kooku benn la ci xeetu muñ yi. ñaari xeetu muñ yooyu nag ñoo ëpp doole ci muñ yépp. kii muñ ba jaamu yàlla yi mu di ko def ni ko yàlla bëggee te sax ca, ak kii nga xam ne tamit day muñ ba bàyyi mooy yàlla yi ak neex-neex ya ca nekk, nee na kooku nee na xeetu muñ yooyu moo ëpp doole. bu ñetteel bi nag mooy yàlla teg la nattu nga muñ ko.